أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yu tedd yi sifur seen chaîne bi di Alquran TV fu ngeen man di nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu si nuyoo bu tedd bi di nuyoo bu lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen waxtaanu bés bi. tabarakallahu tey nag ñu indiloon leen tem bu am solo te moo di ngëneelu woor weeru koor ak woor gi nga xam ne moom la woor weeru koor nekk di lu war nekk di farata. ndax kat tabarakallah sunu waxtaan wi weesu ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci ngëneel yi nga xam ne weer wu màgg wi di shahru ramadan al mubarak lamboo na ko. tey ñu andil leen ngëneel yi nga xam ne mooy ngëneelu woor weer wu màgg wi di shahru ramadan. tabarakallahu woor weeru koor benn ponk la bokk ci ponki lislaam yi di juróom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci hadis ne buniyal islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami alsalah wa itai zaka wa sawmi ramadana wa hajji albayti man istataa ilayhi sabila. sallallahu alayhi wa sallam nee na woon lislaam yàlla mu ngi ko tabax ci juróomi ponk yooyu bi ci jiitu mooy seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul yàlla, seede ne muhammad yonent bi yàlla la, di taxawal julli, joxe azaka, mu teg ci woor weeru koor tabarakallahu ak aji néegu yàlla ba ci ki nga xam ne attan na ko. kon nga gis ne woor weeru koor benn ponk la ci ponki lislaam yooyu nga xam ne juróom lañ. kon weeru koor woor weeru mag woowu tabarakallahu dafa nekk loo xam ne farata la, nekk loo xam ne lu war la. képp ku ko deful xamal na yow mabbu nga sa lislaam. buñ demee ci alquran borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ne ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. borom bi nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm faratal na koor ci yéen comme ni nga xamee ne noonu laa ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. tabarakallahu yàlla nee na faratal naa koor ci yéen. bu fekkoon ne dafa yem foofu rek kon ñu taxaw ne ko yàlla koor ni mu méttee nga faratal ko ci ñun, waaye mu teg si ne maa ngi ko faratal ci yéen comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. tabarakallahu yéen nag farataluma ko ci yéen ngir ñooñu farataloon naa ko ci ñoom rek, yéen dama ko faratal ci yéen laallakum tattaqun ngir ngeen jëlee ci ragal yàlla. kon koor gi résultat bi nga xam ne moom lañ mën a jëlee ci koor gi mu jëriñ ñu mooy ragal yàlla. waaye boo wooree weer wi ba weer wi jaax tabarakallahu te ragal yàlla jëlee woo ko ci koor gi, yow mel na ni sa koor amalul la benn njëriñ. ndax koor gi kat bi ko yàlla faratal lu taxoon mu faratal ko mooy laallakum tattaqun, nañ ci jëlee ragal yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne inna allaha tabaraka wa taala farada siyama ramadana alaykum wa sanantu lakum qiyama faman saamahu wa qaamahu imanan wa ihtisaban xaraja min zunubihi ka yawmi waladatuhu ummu. sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi tabaraka wa taala faratal na woor weeru koor ci yéen, man nag maa sunnaal ci yéen naafila guddi weeru koor. sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne woor na weeru koor naafila guddi ya
mu def ko nag ngir gëm yàlla ak sàkku payoor tukkee ci yàlla nee na kooku dafay set ci ay bakkaaram comme ni nga xamee ne noonu la setee woon ci bakkaar bi muy juddu ci biiru ndeyam. bi ngay juddu tabaarakallaahu booba dangaa set wicci ci ay bakkaar dara taqul la. sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor woor bëccëg ya naafila guddi ya def ko ngir gëm yàlla ak sàkku payoor ci yàlla nee na da ngay set ci bakkaar comme ni nga xamee ne noonu nga setee woon ci bakkaar keroog bi ngay juddu ci sa biiru ndey. tabaarakallaahu kon nañ fonk koor gi waaye nañ fonk it naafila yi. ñun nag tàmbale koor mën nañuy fonk naafila yi di dem ci jàkka ja waaye buñ demee ñeenti fan juróomi fan rek nga gis jàkka yi di widd. tabaarakallaahu loolu luñ war a bàyyi xel la xam ne du fan yi njëkk yi kese lañ war a taxawee naafila yi waaye naafila yi dañ ko war a taxawee ba weer wi jaax. fa man saamahu wa qaamahu imaanan wa ihtisaaban xaraja min zunubihi ka yawmi waladathu ummu. sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey nettali jëlee ci borom bi tabaraka wa taala di wax ci xadiisul qudsi ne kullu amal ibni aadama lah illa sawm fa innahu lii wa ana ajji bi. sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ne doomu aadama bi bépp jëf jum jëf moom la ñeel bam des koor ndax koor man yàlla la ñeel te man yàlla maa koy fayal sama bopp. doomu aadama bi jëf jum man di jëf moom la ñeel bam des koor man yàlla la ñeel te man yàlla maa koy fayal sama bopp. jëf joo man di jëf yàlla bu lay fay am na malaaka bum lay booleek moo lay indil sa pay waaye koor moom yàlla nee na man maay jëlal sama bopp li ma la war a fay ñëw joxal la ko sama bopp duma yónni benn malaaka. ndax kat koor yàlla rek la ñeel beneen jëf joo man di jëf njistal mën na cee am man nga koy def ngir nit ñi dégg la man nga koo def ngir nit ñi gis la waaye koor loolu amu ci. koor moom dañ koy def ci yellu nekkul jëf joo xam ne man nga ca njistal bàyyi lekk bàyyi naan loolu mënoo ca njistal. tabaarakallaahu moo tax borom bi tabaraka wa taala ne man maa koy fayal sama bopp. loolu ngëneel la gu rëy rëy goo xam ne woor weeru koor lamboo na ko. ba tey solo nañ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne أعطيت أمتي 5 أشياء لم تعط لأحد قبلهم. sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet wi yàlla jox na leen juróomi mbir yoo xam ne joxu koon benn xeet ci xeet yi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. juróomi mbir yooyu bi si jiitu mooy ida kaana awwala laylatin min ramadan yanzuru allahu taala ilayhim birrahma wa man nadara allahu ilayhi birrahma la yu'adhibuhu ba'dahu abada. sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gu njëkk ci weeru koor yàlla am na lum defal sama xeet wi. loolu lan la mu ne daf leen di xool bëtug yërmande te ku yàlla xool bëtug yërmande du ko mbugal gannaaw bi mu ko xoolee bëtug yërmande ba faw. te guddi gu njëkk ci weeru koor amul kenn ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne pare nañ woor weeru koor wi lu dul ne yàlla dana leen xool bëtug yërmande te yàlla kum xool bëtug yërmande du la mbugal gannaaw ga. ñaareel bi mooy ya'muru allahu taala al malaikata bil istighfari lahum. sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi gu njëkk ci weeru koor yàlla dafay digal malaaka yi ne leen nañuy ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëggal te ñaanug malaaka yi yàlla du ko delloo. ñetteel bi mu ne anna raihata fami saim atyabu inda allahi min rahil misk. sallallahu alayhi wa sallam nee na xet gi nga xam ne mooy génne ci gémmiñu aji woor ji nee na xet googu moo gën a teey fa yàlla moo gën a neex fa yàlla xetug misk. yow mi nga xam ne danga woor xet gi génnee sa gémmiñ moo gën a neex fa yàlla xetug misk ak la muy neex neex xet gi nga xam ne mu ngi génnee sa gémmiñ moo ko dàq fa yàlla. tabaarakallah. ñeenteel bi mu ne yaqulu allahu taala lil jannati ittaxisi zinatak
wa yaqulu tuuba li ibadi almuminina hum awliyaa'i mu ne borom bi tabaraka wa taala dafay wax aljanna ne ko aljanna taartul defarul ba jekk borom bi tabaraka wa taala naan tuuba li ibadi almuminina hum awliyaa'i texe ñeel na sama jaam yi nga xam ne ñoo di way gëm ñoom ñoo di samay awliyaa'u ñoom ñoo di samay xarit juróomeel bi mu ne yaxfiru llahu taala lahum jamian borom bi tabaraka wa taala daf leen di jéggal ñoom ñëpp xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gu njëkk ci weeru koor tabarakallahu kon nañ fonk weer wi joxe koor gi niñ ko war a joxe tabarakallahu moo taxoon Seydina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma doon wax ne ala al islaami wa qawaacidu ddin salaas shahaadati an laa ilaha illa allah wassalaatu wa sawmi ramadan faman taraka waxidatan minhunna fa huwa kafirun naudu billahi min dalik ibni abbas nee na woon buum gi nga xam ne mooy buumu lislaam ak ponki diine yi mu ne ñett lañ seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg kudul yàlla di taxawal julli woor weeru koor mu ne ñett yi daal boo ci bàyyee benn rek xamal ne yow yéeféer nga yàlla nañ ci yàlla musal sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ne inna lillahi azza wa jalla fi kulli laylatin min ramadan 600 alfi atiqin min annar fa ida kaana axiru laylatin min ramadan a'taqa allahu bi adadi man mada rawahu albayhaqi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom bi tabaraka wa taala guddi gu jot ci weeru koor dana goreel juróom benn téeméeri junne doomu aadama yoo xam ne dañoo waroon dem safara juróom benn téeméeri junne doomu aadama yoo xam ne dañoo waroon dem safara guddi gu jot ci weeru koor yàlla dana leen goreel buñ demee nag ba guddi gu mucc guddi gu nga xam ne mooy guddi gu mujj ci weer wi tabarakallahu guddi googu borom bi tabaraka wa taala lim bi nga xam ne moom la jote goreel ci guddi yi weesu yëpp lim bu toll noonu moom lay goreel ci benn guddi gi kon loolu tabarakallahu lu rëy rëy la te lépp ci ramadan bi ci lañ koy amee kon nañ fonk weer wu màgg woowu nañ ko joxe ca nañ ko war a joxe bañ ca boole lu ci bokkul ndax kat tabarakallahu léeg-léeg nit ne dafa woor fekk woorul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-ju'a wal atash wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi illa sahar sallallahu alayhi wa sallam nee na bëri na aji woor te fekk kooram nga amu ca lu mooy xiif ak mar kese la ci am bëri na koo xam ne ma ngay fanaanoon naafila guddi ya te fekk fanaanoo googu muy fanaanoon naafila guddi ya amu ci lu mooy foog ñàkk nelaw rek la ci jëlee waaye amul benn tiyaabu bu mu cee jëlee loolu nag mooy dafa fekk danga koo joxewul ca nanga ko war a joxe woor boole koog caaxaan nekk ci li la neex tabarakallahu yooyu yëpp dañ koo war a moytu ci koor gi